mën naa am ci ñun dara li muy football au moins am na jeu bu mën a gagné Sénégal mais keneen ku dul moom loolu sama yëg-yëg la daal waaw sama yëg-yëg la daal. mais nan nga dundee victoire bi. mais sant yàlla comme ñëpp dañoo gañewaat maanaam benn victoire maanaam nga am ndam mu jural la ay ndam maanaam tey am na fu mu la yóbbuwaat ba pare c'est le travail pay ay tappale ay pexe mayeetul dara ba pare ñu gañe ko ak la manière maanaam nit ki ñaaw ci xare ba pare teewul nga duma ko waaw. mais réaction bi nga xam ne coach bi def na ko ñu bëri mu jur coow sénégalais boobu ba léegi di ci yëy yàbbi ñii ne war na ko def ñii ne waru ko def yow loo ci gis. loolu conséquence la cause bi lañ war a xool lan moo ko tax a def loolu lañ war a lijjanti te jàpp naa ne Sénégal loolu bokk na ci lu muy gañaloo Sénégal démb daa sagal sport wax ji muy que ça soit muy CAF wala muy FIFA wala muy nangam ñooñu da nga ciy gisee ne ñoom seen mbër la Sénégal daan seen mbër la Sénégal daan loolu laa ci gis mooy woo bi ñu doon woo Sénégal parce que jàpp nañu ne penalty ñoom jàpp nañ ne penalty bi égal dóor mu dugg loolu lañ jàpp mais bu leen wóoroon ne Sénégal day gagné amaana sax li Sénégal doon def dañ ko ciy fekk ba nga xam ne du ñu ñëwaat léegi nag bi ñu ñëwaatee li leen bett ñoom li metti Marocains yi moo leen metti ñoom loolu nag Sénégal day réew moo xam man dama gëm ne jëm kanamu Afrique te bokk na ci li ma sant yàlla muy lettre de félicitation bi nga xam ne moom la CEDEAO jagleel Sénégal loolu lu am solo la moo tax loolu liñ bëgg la ñoom waaye ak li mën a nekk ak li mënta nekk àdduna bi yëpp ñu ngi ciy wax ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite ñoom ñoo indi lii suñu taxawoon seen taxawaay kilifa tëddee njaaxaanaay lii du am. léegi nag loolu seen gàcce la. communiqué bi président FIFA def. non yooyu yëpp mooy seen gàcce la rek bëgg a limiter les dégâts affaire yi fu mu ko am ñuy waaxu yooyu la rek àdduna loolu la affaire yi moom ay gën a muusante la ak ay pexe ci lañ ko bëgg a teg mais comprendre nañ lépp. mais responsabilité bi nga xamante ni mooy Sadio Mané jël na ko parce que risque la jël. non risque déedéet non Pape Thiaw. non Sadio Mané parce que moo dugalaat jóori ci. waaw moo leen dugalaat déedéet conséquences yi nag loolu bu amoon. li Sénégal bëggoon a def xam nga bëgg ko def ak def ko leneen la su amoon mën naa garaaw parce que loolu bokkut ak football ak lu la nit ki mën a tooñ mooy da ngay lijjanti ba pare après ñu doog a lijjanti nan lañ koy sanctionné loolu moo fa nekk mais le fait que Sénégal Sadio woo leen ci ñu wuyu si ko surtout loolu mooy li gën a am solo say nawle ñu wuy si la maanaam li nga def baax na waaye ñoom ñi la wuy si it li ñu def baax na te la ñu def it ba bañoon it loolu joué na ci bopp ñi nga xam ne ñooy saay-saay yi ba amuñ li ñu bëggoon a am jaajëf. retraite Sadio Mané balaa ñu tàggoo. non loolu laa koy sant bu mu ci dellu ginnaaw. bool dee su ko ñëdd. na dem def coupe du monde bu baax bu paree ne doy na. esprit politique bu mu ñëwaat waaw. esprit politique day non bool dee su ko ñëdd. L'attention monde, la pression monde. Si vous êtes cardiaque, prenez du sucre. Absolument. maa ngi fi jaay d'abord ay DBD ndeysaan ñu def match bi xarab nanu bal bi bërëg nanu bal bi sànni nañu ko ca fulaaya ndaj yaa ngay daw am Diop joxoon Ndiaye am Ndiaye adi Diop Sénégal dina rey Maroc dina ko rey le dégagement de Mendy contrôle de Gana Gueye passe de Sadio Mané passe de Mamadou Sarr passe de Ibrahima Mbaye qui contrôle la balle attention passe na Papa Gueye la frappe de Papa Gueye bi bëre na الخربية مع الخربية والختارية والزينب والخطيرة يا مرمى والمرمى جول يتقدم ñeex bu wow lakkaale na ba lakkaale ñeex bu tooy muut bu la romb gémmiñ ga ñin diwu jàmbur la laal bu la rombee gémmiñ ga nawi bërëm di gaa ko gis romb dibiteri yóbbu na waaye lakkulu moo jafe Maroc amul njëg ba Yaxya lañ ko jox mu seeñu gëlëm boo ko yónnee gànnaar yaa ko ñibbiloo Maroc ñibbi na Maroc day xaar ba jamono neex nee naa la ay Pape Xeyri moo du ñibbisil ku ragal toogal sa wetu yaay xaar ñu nee naa la in pëtanu Maroc Sénégal in kaana baana sigidi baan Sénégal pili ju sa bëgg mu ne Maroc in kaana baana sigidi baan Sénégal pili ju Sénégal sa bëgg nee naa leen bañ demee Maroc sàcc nañu boole que ñu jaay nañu prek ticket yi ñu bàyyi mu sedd ñu ñëw déeta waaye ñu bëgg a jënd arbitre ñu jënd arbitre bi Sénégal dugal yàlla na déet du dugg parce que bi penalty sàcc la ñu dugal arbitre bi do hors-jeu ba léegi mu jàpp ci combat bi mais yàlla bu nee waaw mbalax bu su fay ngéwél ñëppay rakkaaju joojo matul joojo mer bu yàgg la yàlla noppi na yàlla moo ne woon Sénégal coupe bi lay jël buñ ko fubaloon ci néegu Maroc wala ca duusi Maroc ya sax dal la di gañe ndax Sénégal moo mën moo ëpp doole
mais kenn du Pape Thiaw caw na équipe bi papa ja caw yaay ja caw maam ja caw famille ba caw leen caw na équipe bi ba cawaale waa Maroc Sadio Mané ndaanaan la motivé na équipe bi mag bu naanee ndox bu tàng suukar saa tax ku la jiitu si néeg ba lëndëm moo la wax fi ngay jaar nee naa la Sadio Mané ndaanaan la motivé na équipe bi ba ne leen kaay leen gën football yàlla ñun la àndal yàlla moo fi ne nee naa la séntu asamaan jarul buuxante nee naa la Maroc moo njëkk a fecc mais taxutam bu jeex. yàlla rek moo fi nekk ndax boo gisee ni mu wane démb. xaaral may ñu rek am nañu ñëw si yow 2 minutes rek non 2 minutes rek parce que waaw xam nga elle est fatiguée waaw si moo tax ma ni elle est fatiguée mais xam nga yombalal nañu ko dañ koy jaajëfal ci lim ñu may bi xaar dañ lay nuyu balaa ñoo dugg ci waxtaan nuyu nañu. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp maa ngi si jàmm alhamdulilah voyage baa ngi nii rek sonn laa def. masa coono. merci. mais nan nga dundee woon foofu nga xamante ne mooy préparation finale ba ci finale bi. dama jëndi woon bagage Côte d'Ivoire mais dama xulóog ñoom ba sonn. parce que man damaa bëgg sama dëkk. moo tax sax ma feebar nii mais maa ngi félicité joueurs yi franchement. damaa kontaan trop parce que dama raté woon démb sama vol mais victoire bi tax na ma fàtte lépp xaalis bi ma ñàkk yëpp fàtte naa ko. yàlla na leen yàlla defal jàmm te dañ leen bëgg suñu biir xol dégg ngeen bu leen ko fàtte mukk. félicitations. c'est parce que elle est fatiguée ça se comprend mais yombalal loolu ko alaaji ñuy tuubaat bu baax xam nga lépp rek c'est dans le cadre de bien faire. te aussi moom elle fait partie de nous donc c'est très normal ñu kii ko lool puisque dafay door a yegg si. waaw ñu jégaloo ak ci ñu ñëwaat. di wax ne Sadio Mané man monument man Sadio Mané de par personne man naa ko tuddee doom. di nga ko tuddee doom. man maa wax loolu man Sadio Mané naa ko tuddee doom. parce que maanaam wane na ne leader la champion la Sadio Mané bañkat dëgg la boo ko xoolee nga xam ne kii bañkat la parce que démb geste bi mu def da nga xam ne geste grandeur moo koy def Pape Thiaw tamit dama koy remercier li mu def man soo man noonu laay def parce que mënoo ne si dëkk ñu lay xeex di la tegal lu metti nga dugal bii ñu bañ ko sàccee ñee penalty si yoo xam ne tegul fenn li mu def moo yoon parce que li mu def boo xoolee moo déstabiliser waa Marocain mais loolooy jikko sénégalais man. loolooy jikko non man même bu doon man noonu laay doxee. waaw man Pape Thiaw bi nga ko defee démb si laay doo xëy na man sénégalais la. parce que su ko defee dama naan kii du sénégalais parce que sénégalais day bañ ba dee. amuñu nag mais ñun kenn duñu yëpp. di ko si félicité bu baax a baax di ko ñaanal ndam ne yàlla na ko jig yàlla na ko dajale ay coupe. Krépin Diatta tamit maa ngi koy félicité bu baax a baax li ko dal ñu ngi koy ñaanal yàlla tegal ko natt bu baax a baax parce que ku football ba final footballoo xam nga ne te Krépin ku ko xam-xam ne der la bañkat la su nee dafa absenté rek yaa quelque chose dafa feebar bu doon beneen joueur sax mën naa say nekk si sax mais Krépin mu doon xam na ne non du ko daw Krépin dawul jàmbaar man dama koy wax sax su ma doon dem xaaree fi mu ne nii Sénégal du yóbbu su amee kenn ku muy àndal Krépin lay doon parce que xam naa ne moom soo dawul du daw du ko ñaan yal na ko yaa teggi na tamit s'il vous plaît une minute rek réaction rek pour les Sénégalais s'il vous plaît waaw une minute xam nga dañoo bëgg di am jigéen quoi moo tax waaw non si baax na bu baax a baax di leen wax na ñu Sénégalais ñu leen xaar bu baax a baax rek ñu ñëw ñu ñaanal leen attiré leen ànd ak ñoom ba pare ñu jël coupe bi teg ko si loxo président kontaan nañ trop fi mu ne nii moom mënutuñoo maanaam suñu kontaan dafa jeex ñu yoroon si kontaan yëpp jox nañ ko démb tey jii mënutuñoo kontaan suñu kontaan billaay jeex na fi mu ne nii dañoo ñëw nii rek mais mënutuñoo kontaan parce que li ñu yoroon lépp jox nañ ko démb billaay walaay talaay kon gis ngeen ko mu nekk benn réaction ci benn sénégalais dañuy jéem a xool bu fekkee dina ñoom ay jigéen tamit parce que dafay baax ñu xam ni góor ñi ngi fi mais aussi jigéen yi kenn demul ñu des ñoom it bàyyi nañu seen lépp ñi ay ko bismillah teewal alaaji nuyu nañ la siyaar nañ la geen maa ngi sant yàlla bi boo bàyyee ko yow Sébi Xutaan Sébi gi yaa nan nga gisee dem prestation non wax dëgg yàlla man mooy loolu en tant que sénégalais neex na trop maa ngi dama dund loo xam ne mosuma ko dund naa final bu nekk mais final bi mosul am dama bett quoi ak naar yeeg yooyu noonu lu ñu doon dund ak suñu joueurs yi mais xam naa ñoo nekkal nii ay bañkat lañ lu mu métti dañ koy bañ moo tax tamit benn côté nag xaw naa kii fédération bi tuuti quoi parce que gars yi fa dem amuñu billet mujjee toog si kër yi di ko fa seetaane neexul parce que nit ki booy dem di ànd ak nit ki comme nga jël sa matuwaay ba mu mat sëkk fédération bi mu bëgg beneen yoon ñu jël seen matuwaay ba mu mat sëkk gars yi waruñuy dem ba foofu dañuy dugg stade defuñu fa dara am na ñoo xam ne billaay wala am naa fa ay copains yoo xam ne ba ñëwee ba léegi dañ ñëw foofu lañ toog seetaane am seen appartement yi mais loolu la moo si métti ak tamit seen communiqué day yéex a génn dèjà mënoo ñëw fii ñu ne la tey jour dañuy ñëw à 14h nga ñëw fi jour yi 21h lañ la 21h30 te booy war a yeewu suba jànge loolu day xaw a compliqué fédération bi dañu xool seen réaction waat en tout cas di jaay jëfal sénégalais yëpp billaay wallaay taala
yoo xam ne ñun ñëpp kontaan nañ final dañuy yàgg amaat beneen fois incha allah troisième coupe bi day ñëwaat fii soobee yàlla jaan jëf gars gis nga ñoom ñëpp ñu ngi wax seen mbégte seen joie ku nekk mi ngi wax li nga xamante ni moom la dundee démb victoire bi c'est méritant ndax dañoo def jéego quoi xam nga sax nit des fois mun na la gagné nga xam ni kii daf koo fakastalu waaye ñoom dañoo def jéego du début à la fin 0 faute à ñoom kon c'était très normal que tey fii nii mu mel nii c'est très normal que fii nga xamante ni moom la nekk ci AIBD mu mel nii te it lii day door rek ñii ñi ngi leen di xaar ci biti ñeneen ñi ngi leen di xaar yoonu Dakar bi jëm Dakar ba suba nga xamante ne moom mooy ca Palais lii moo nekkoon première image yi nga xamante ni biñ fi yegseeg léegi mën nañ leen ko wax te looloo fi amagum incha allah bu gars yi dee wàcc léegi nañ leen ko jëlal lu ngeen bëgg a xam tey ci jour yi ni noonu nar a dikkee tapé leen suñu plateforme yi di Univers Info Cinébox Dakar Plus ak Senbuzz ñoom ñëpp ñu ngi fi lépp lu ngeen bëgg a xam rek tey incha allah bu leen jaxle bu ngeen tapé ñii ma leen wax lépp di ngeen ko gis ci Sadio Mané ci coupe bi ci Pape Thiaw ci fédération gars yi ay simili léegi